salaam la famille, j'espère que ngeen si jàmm bu baax a baax mbaa xam ngeen ni ki nga xam ne moo di Soda Mariam dina ratt ki nga xamante ni moo di Ndiawar Diagne ba mu jeexal tàkk. Ndiawar Diagne dërëm dootu ko desee ci entreprise am bi Soda Mariam dina détourner lépp def ko ci turam vide compte yi def ko ci compte am ndax boo leen xoolee ki nga xam ne moo di Soda Mariam li tax mu topp Ndiawar Diagne du dara lu dul intérêt kese moo ko ci dugal. Boo leen xoolee seen sëy ñoom ñaar kon démarré bàjjanam moo ko jëli takk ko indi ko force ko mu dem ba ci biir gis alal ji xam ne buri dem na da ci des mooy mu toog ci alal ji tax muy tërbi ki nga xam ne moo di Ndiawar Diagne fas yéene toog ci place ki nga xam ne mooy buri fas yéene récupérer alal ji ndax xam na ne bàjjanam jamono ji ay pexeem bu sottee moom dina génn kër gi bala ko bàjjanam génn kër gi rek fekk mu jël alal ji nga xam ne si ne Ndiawar Diagne am na ko lépp toog ci su boobaa nag bàjjanam dina xam liggéey bu ñaaw bi mu liggéeyoon lii ak payam ndax buri dafa ànd ak Ndiawar Diagne ba Ndiawar Diagne amagul dara ñuy ànd ñoom ñaar di xoslu di jugo ko daanu ba mu agsi fi mu agsi ngor googu moo taxoon buri téye Ndiawar Diagne di ko jàppale musta jéem a teg bët ci xaalisam ngir def ko ci comptam ndax buri boo leen xoolee même bi mu tasee sax dafa am problème xaalis parce que dawul jël xaalis ki nga xam ne moo di Ndiawar Diagne di ko denc wala mu koy denc pour ëllëg comme ni yeneen jigéen ñi di séyee di sóoraale ne ëllëg kat man na maa tas wala man na maa fay kon naa jël alal ji di am fu ma koy denc moom musta séyee noonu loolu nag ki nga xam ne moo di yaay Ndiawar Diagne xamu ko moo tax jamono ji mu sàggane buri génn kër gi mu indi doomam mais doomam ji moo nar a toroxal famille ndax moo nar a jël alal ji yëpp toog ci Ndiawar Diagne bu gëwul fexe ba buri duggal ci kër gi dina bett alal ji ba mu jeex tàkk parce que Soda Mariam mi ngi ko signalé ay documents yoo xam ne si ne Ndiawar Diagne du lire du xool dañ ko signalé rek mu signé te documents yooyu muy signé ci la Soda Mariam nar a jëlee alal yi Ndiawar Diagne yëpp toog ci te su boobaa duut ci man dara réccu dina fekk jëf wees ndax dossier moom bu ñu ko xasee ba signé rek jeex na borom day daal di ñàkk gis ngeen nga xam si moo di yaay Ndiawar jamono ji dafa siisu fipp pour mer ngemb jàkkaarloog Ndiawar Diagne pour mu topp ay dooyu baayam ci justice fexe ba récupérer waat alalam jooju nga xam ne si ne ñoom yoreen nañ ko te gis ngeen Soda Mariam comportement bi mu yor tax na ki nga xam ne moo di Ndiawar Diagne nar a sóobu ci affaire yi ndax bu nekkoon jigéen bu baax dëgg mënoon na ko conseil leneen lu bokkut ak lii comme que ci diggante ay dooyu baayam la mën naa gën a rafet comme ni ko buri daan defee nga xam ne toujours da daan dajale famille bi di leen waxtaan ak ñoom fexe ba ñoom ñëpp ñu dajee di am benn bis boo xam ne dañ koy dajee seen biir kër di noosandoo di waxtaan di kaf di ree di déggoo ku ci am problème ñu saafaraal la ko mais gis ngeen ki nga xam ne moo di Soda Mariam dit mu ñëw ci kër gi ba tey loolu amatul parce que moom yorul jikko ju baax jooju nekkul saaru jigéen biy dajale saaru jigéen la boo xam ne si ne alal rek moo ko ñor intérêt lay topp ñu bëri nag seetlooguñ loolu ci moom mais li ci kanam réwuli bët dina gën a leer ci kanam incha allah lii maa leen ko wax te neen ko bàyyee xel képp ku gis nag li ma la wax nii que ni Ndiawar Diagne Soda Mariam bi tànk yi nekk mooy détourner alalam toog ci képp ku ko gis wala nga comprendre comme ni ma ko waxee mooy ma kër aussi ci commentaire yi képp ku gis contraire bi tamit ci ma kër balaa yi mais li leer ba leer mooy Ndiawar Diagne bu buri gaawul ñëw dërëm dootu ko desee sama gars yi foofu laa yemal vidéo bi tey di leen jox dig daje ci beneen vidéo incha allah ñu dajee gën a yaatal ci suñu série préférée bi di Xaalisoo jaa ngeen jëf bu dee ko bes nga seen bul fàtte abonné da nga like vidéo bu baax a baax fi amaanillah